حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag neneen nu mu koy waxee partager toppay Kër Mbaye Dame nasihatun wa tasnib laahee biir ak tasnib li muy tekki mooy firi geenal mu ngi bawoo ci sanab bi firi geen kon mel na ni lim doon wax dafa am lum ci bëgg a yokk ci leeral ci mbiru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee balaa mu dugg ci nasabu nabi sallallahu alayhi wa sallam yaa saahibi e yow sama àndandoor fa ku nekkal fatan da waaju xam ne yaddoxoo dana mu xoote ilaa rëbbin jëm ci buur kërimin bu daa ji tedd xat kafaana boobu doy nañu maw ilan ci wéedu waay falam yëkkun nekkut man ka xam ne rabbuka mooy sa borom bi xaafilin da aji ñàkk paal yàlla nekkut ku ñàkk paal de fa jahisan waajalal mooy pare waarelal samlal buka mbooloom jooy li xaw fii ngir ragalam jëm ci ragal suñu borom tabaraka wa taala wa man taraaw ku da nga gis ko musfiqan muy aji jàq min nafsi ci boppam koo xam ne gis nga ne boppam jaaxal na ko tiit na ci boppam wa sarrahu te kontaan la ko islaahu ak xéwénalam li ram si ñeel bàmmeelam fëx di jubaleel lawoo jëm ci mamaa loo xam ne yëxta di dana mu gindee ko ci li sayri yi jëm ci doxam li yan ji wan na ngir mu mën a mucc min saqaa'i xayrihi ci texe hadi kudut moom su keneen texe hadee it moom kooka na texe hadi waaye moom mu mucc ci texe hadi kooka ba yàlla may ko mucc ak tey ak mucc ak hëllëg fa jiitukum dikkee naa leen bi siirati ci siira aljamilati baraaji rafet li taaxa ñaal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam sil fadaayili kay boromi ngëneel aljalilati yërëway màgg kullu qabihin jëpp aji bon mooy lu bon lu ne daf ko wax xalaa wàcc it xalaa wàcc it dégg nga noonu de ci xanamu toroxlu ci la koy wax dégg nga ndax kilifa yi nitu diine yi ñooy gën di def loolu toujours ñaare dañuy wàccee seen bopp suufeel seen bopp moo tax muy waxee lii naan kullu qabihin jëpp aji bon xustu xuus naa fii lu jëti yi ca lëgëm ma wala mu ajit xaama waj xaxati daa i hujjatihi xaana mu gindeeku layam fa xaalati sama mbir man dégg nga noonu de fa xaalati sama mbir tan nag kasat jattu na ilaa waraa jëm ci gannaaw arrière na lawlaa rajaa yi bu doonte kon sama yaakaar jaaxa sayyidi la waraa darajaay sangab mbindeef kon yónnent bi laay yaakaar te moom moo wax ne tawassaloo bi jaahi fa inna jaahi hindallahi azimun kon maa ngi jottale ko ci darajaam di ko yaakaar ndax suma xaal boobu nga xam ne mu ngi jottu dem ca gannaaw yàlla yóbbuwaat ko mu demaat ca kanam fa jaawoo darajaam moom yónnent bi jaawoon darajaam azimun bu daa ji màgg dem mi nan yàlla na nga làmbal rëbbi yow sama borom bii ñoo nas mi suma noose bii wa am mi nan yow na nga hóolu loo rawxee sama tiitaange tambihun li la ak xeete la muhimmun bu daa ji hitteel alaamaa ci la xam ne yëjibu dana war hif soo wattum alal mar i ci waay min ahwaalihi ci ay mbiram sallallahu alayhi wa sallam nasihatun wa tasnib ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag neneen nu mu koy waxee partager toppay Kër Mbaye Dame